bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale du war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog saay su ko jabar ji laaje mu ne yoru ma naa de ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale e bàyyaale soppil sa jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changé man samay lépp ci sutura la te sutura moo tax ma dugg ci kër gi ba dugg sa biir néeg bi kon bëgg nag lépp ñu waxtaane ko waxtaan wi nag weesuwul mooy li ma la junj kelko gi ngay kelko ci koñ bi wax dëgg yàlla neexul yàlla suñu borom neexuma man mi nga xam ne man la fi yàlla teg te neexul kilifa yi ci koñ bi te nii ma la fekkee wax dëgg yàlla macha allah sol nga lu baax sol nga lu yaatu waaye yow dafa mel ne daal dafa nga ànd ak rab xaw ma loo àndal ba bala ngaa am lu la neex rek nga sol sa yone ñàpp ci sa yaram wi te ruuxale ci biir koñ bi loolu rek nga def ko te xamoo ne dafa am lu yàlla wax ci loolu xool benn yoon man nga ci am bàkkaar bañ a am bàkkaar waaye xoolaat wala nga xool continuer ca man nga ci am bàkkaar te yaa ngi teg koñ bi ñëpp ay bàkkaar. père kon pare nga nii. yow ba nga bëggee ñëw suñu kër ma ubbi la samay buntu dama yaakaar ne lu nekk nga may wax nga ñëw toog naan danga may waar nii di ma jox leçon de morale yow père man yëre yi may sol yaa ma ko jëndal. jarul sa xaalis kon nag waroo fee toog di may yedd doo sama ndey doo sama baay li may sol yéen ñëpp la gondi te yow père yow koor lan lañ ci wax yow yaa ma fekk ma sol lii waajal koor gi war a woor nii war a setal koor gi ba mu baax nga ñëw di ma wax loo yow yaa ngi yàq sama koor gi. man wax li maa àndul man li ma lay wax dafa leer. ba ñu ma nga sol say col dama ne la lii nga sol dafay wax weddi ma ko mais yenn saa yi ni ngay génne ci koñ bi di ko doxee xam nga ne rafetul jaadu te koñ bi am na loo xamante ni du ma ko fi nangu dama bëgg bu nekk ci ordre lu désordonné du fi am te kooku dama ciy bay sama waar ndax nit ku nekk ab sàmm nga surtout man mii nga xam ne quartier bi lëmm la ma yàlla jox lépp loo xamante ni war naa ko sàmm dinaa ko sàmm ndax ëllëg sunu borom dina ma laaj noo yore woon quartier ba te bëgg naa bis bu ma jàkkaarloog sunu borom kat du ma sëgg damay siggi kon nag yéen siggi leen te déglu bu baax li ma leen di wax am na loo xam ne du ma ko nangu bañu ma ci dara ay wax nag nit da koy dégg mënoo leen que maa ngi ba ci gat sa man lu baax doo nga ma tax a jóg te li ma leen bëggal li ma bëggal sama njaboot laa leen bëggal ndax yéen ñëpp maa leen boole jaboote. père koñ bi yéen ñëpp a ma teg bët man xam naa loolu samay daggit gondi na la yaa ngi may xool ndax nee nga xool benn yoon yow kay kon yaa ngi xool benn yoon di xool ñaari yoon kay gis boobu ba tey maa ngi raayal nga may jéem a jàll baat man ñëw ma fi pour di jëlanteeg yow ay baat bay wax nga may tontu man dama lay wax li nga xamante ne moom la soxla ci quartier bi. dalaa saf samay daggit dalaa saf de yaa ngi may xool yaa ko wax. lug nga jël nga àdduna def ko muy kër waaye nag comme ñëw naa ñaari yoon junj la ba tey ñetteel yoon ma ñëw wax la nga may jaay dëgër bopp loo gis nag man a. day gën a gàtt. day gën a gàtt. bu boobaa ma gàttal sa fan yow. na gën a gàtt. père looloo lay rey. la may. père looloo lay rey. koo ciy dimbali may daanu ba ci suuf. waaye nga dugg sëba. non man ba nga xam sëba booba da ngaa dugg booba yaa ngi ci caleçon. def samay tayoo. xam naa ne doo di rek dara. waaye nag man lépp lu mu ci doon lu ma war a jënd dinaa ko jënd comme yéen xamoo leen baal la boo ko xamul mooy sa faru ndey. waaw yaay mer de. man damay mer man nag maa mën a mer la. man nag maa mën a mer la. man mënoo maa mer loolu. ak mer laa yemale. mer la gën nag man fët sëb duul laa yemale nag. imbécile fi ngeen dégg dara nii dinaa si jóg. mi ngi lay niir yaa ngi dund nii. waaw man bi man waaru. bakke na mi ne payage gis nga kii su ma moytuwulee day gën a gàtt laa la wax ma koy romb buntu kiram te du si mën dara te kii billaahi tax ñu
tey loolu mën naa la laaj. maa ngi lañ bokk. léegi paa bi si kër gi lu ko xarale. paa bi si kër gi suñu xaalis moo ñu ko ci kër gi. daf weer daal ba may bi. te ni moo tax sama yaay denc la sànni xam nga ma mënuma laa bàyyi ndax dama bokk deret donc il faut de ma fekk si la moo tax ma jël fii pour ñu koy fay li may am ci suuf mënuma koo am ci paa bi daf may doxaan nanguwuma loolu tax mu bëgg maa xajal te kër gi fi laay ma xalee de ndax man damaa amee cancer yow xam nga loolu. kon yow ngeen doon wax fee dëgg la kon. kon yow da ngay génn paa bi. mais li ma la mën a wax loolu la jarul wax. boo foog yow nga fi de. li may wax ak yow mooy lenn su ma waxtee paa bi ku jël sa gémmiñ soo ko mënoon ko jug romb yaa ngi may dégg. xoolal man sa xuloo paa bi man sama yoon nekku si ndax dafa yor jabaram di la doxaan moom loolu ñàkk fayda la sama yoon dégg ma fii mag ba wax ak moom da ngay wax ak moom ci njëkk ak teraanga parce que kii mën na la bàyyi lu mu bon bon ak nu mu mënti mel mën na la bàyyi. waaw bu bëggee toj ko la koy tojee yow tamit nag ci kanamu jabar. ma ne la heure boo génnee néegi maa ngi moom ñoo koy respect quand même nag da ngay am ci wax naa la su may waxatee moom sa yoon nekku ci na nga ci génn soo mënu cee man maan nga dem sa yoon. xanaa yow nga génn kër gi abal ma wala man ak yow ñu séparé def nii comme ça yow loo def rek du ko ci dugg waaye lépp loo def tant que yaa ngi sama kanam gii dama la koy wax ba mu leer. yaay fay. yaay fay. te paa bii nit ci laay mbaraan pour mën a fay. te wax di nag bugguma ko doo ma dépassé ndax sama laa li ma la wax naan su ma tey moom nañ ci génn est-ce que leer na na njëkk tay na mujj tay nag. jox ma dépense bi laa damay dem marché. nga di la. dépense bi laa la laaj. dépense. waaw. 2 millions ma la joxoon anam. nattee naa ko. nga ni. waaw. joxuma la kon pour natt de. waay na Samba. joxuma la kon pour natt dama la ko dénk. waxoo ma ne dama koo dénk de. te yow sax nag natt bi bu ma ci nattee yoon na ndax jënd naa ci ceeb jënd ci dawlin jënd ci lépp lu war a dem. su ma ci nattee yoon nag man ba ngay natt ba ngay bokk natt damaa fekk. xam nga la nag. da nga maa xamal ne nag mun naa am ay natt. waaye jox ma dépense damay dem marché. dama ni la dépense nga may la. baax na nag. waaw bu ma fi nekk sax di wane teg yow di wax di bëri parce que yow say mbir. yow sa jom nga ma ji. waaye jox ma dépense sama jom ngay lijjanti yow. jox ma dépense bi man. sama jom moo la tax a dugg ci biir kër gi. yàlla baax teel ma la. lii pour lan la 1000 francs yi pour lan la. boole kaay 2 millions. nii nga nar a jàppoo ak man ci koor gi. ci naka. nii nga nar a jàppoo ak man. yéen nga 2000 ak 1000 francs du 3000. waaw baax na du nii nga ko nar a jàppoo. ay ca yow yàlla gis na la. mu naan nattee naa quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ mi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu